bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walaqibatu lilmuttaqin walsalaatu walsalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokk julli di bokki taalibe yi bokki réew mi ñu ngi yëkkati suñu kàddu di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ci bis bu tedd bi ñu jubsi muy ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru koor di bokk ci bis yi nga xam ne ñu ngi ciy dàkke laylatul xadr di bis boo xam ne dañ ci ndokkeel itam sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne yàlla def na xalaat bi daaw ci moom du jiwoon ba ci ren ji itam mu dajale ci ay borom xam-xam ñu di ci fàttaliku lenn ci li xewoon ci bis bi ci mbirum Serigne Touba kon Serigne bi ñu ngi la ci sant bu baax di la xamal ne ñëpp nga ko defal ndax lu baax moom fu mën a jógee rek ku yàlla defal tawfeex suñ doon def ko ceew ba mu jaari ceew tuyaaba ji ñëpp ca bokk kon ñu ngi koy rafetlu di ci gën a soññ ñi nga xam ne ñoo ko seq di borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ tànn ngir ñu war cee waxtaan ngir xam ne Serigne Touba dafa fonkoon lool weeru koor ndax wax nañ ko waxati ko ñi ko xam ñëpp xam nañ ne Serigne bi ak tabeem kenn mënu ko natt waaye bu weeru koor masaan ak si day yokk loolu lu ko waaye laaj lu mu bari bari mu ne la xanaa danga koy waajale sama gan gu tëdd gi ngir fonk weeru koor bu dee ba weeru toll fii mu toll nag nga xam ne weesu na xaaj ba nekk ci al-asratul axira wax nañ ne day ànd ak xaal bu metti dootu tarati dara lu waaye wax mu ne leen xanaa kenn tarutu dara ndax gan gi tàggoo ndax moom gan la ko jàppoon moo tax yaa xayra dayfin ak yaa mukrima dayfi kon Serigne Touba weer wi jëmm la ko jàppoon def ko gan goo xam da ko war di teral di ko warmaal moo tax itam suñu borom li ëpp ci mbiram ci la ko joxe rawatina ci bis bii nga xam ne moom ngeen di fàttaliku muy ñaar fan ak juróom benn jàpp ñaar fan ak juróom ñaar ndax la ci jiitu mooy daraje xutbaan yi gi nga xam ne suñu kilifa gu baax ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nett na ko ñëpp dégg ci jàkkee Serigne Mbacké Madina te am nett la moo gën a war lépp mi ngi amoon ci bis boobu ci i'tikaaf bu mu doon def ci weer koor ci la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox daraje xutbaaniya ci la ko boole ci mboolem ahlu badr mi nga xam ne dafa doon lu faat te Serigne Touba jaayante woon ceeg borom lam ci jaayante woon xamal ko ne ko róogi ak jëmm ji binduma ko ba xam li mu attan li mu attanut waaye boo ko attanee jom ji ak fi du attan ko ba suñ borom wax ko ne ko imsi laa tax sa darar kon foofu da Serigne Touba dale ak boromam ci bis bi la xewe woon ba ca dolli ko waat itam bi muy jëkke woote yoonu murit ci ama assasine ca Mbàkke Kajoor ci bis bii la xewe waatoon kon loolu itam day mel ne suñ borom tànnalaan na ko ci bis bii ngir fonk gu sëriñ bi fonk ba ca dellu ko waat it mooy al-wurdul maxuus minallahi bi wasita rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam kon ñett yooyu képp buñ ko tànnoon te des na yeneen yu baree bari yoo xam ne boo dellu ci taarix ci la ko Serigne Touba def Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne Serigne Touba dafa fekkoon fonkoon weeru koor ak weeru gàmm nee na weeru koor toxalu sàkket sax bu ko mosaan def danaa xaar ba weeru koor mu def ko kon ku fonkoon weeru koor la samadu xat aw saltali fii ramadan maaruntu min ka xablahu bi faydaan kon lim doon sàkku ci borom lépp ci weeru koor la ko suñ borom defee naajeetu rabbi bi shahri ramadan shahril amaani wal munaa wal faydaan da ko jàppoon aw weeram lu baree bari wax na ko ci biir lu ko suñ borom defal ba ci yoo xam da ngay dégg naan weeru koor maa ko moom suñ borom may na ko ci boo demee ci xasida ramadaaniyaat yi bari na ci lool weeru koor la koy taalif bis par bis ba weeru jeex kon bis yi nga xam ne ci lañuy bëgg a dugg nañ xam ne bis la boo xam ne day mel ne bu yoonu murit amee
ginnaaw yàlla ci bis bii la amee kon képp ku jariñ ci yoon moo tam ci bis bii nga ci jariñoo kon bis la boo xam ne waris na ko fonk bu baax a baax ndax ñi njëkkoon ànd ak Serigne Touba de di mag ñi nga xam ne dañoo laxasaayoon gàddaay feesoon dell ci seen digg ak seen borom feesoon dell ci xam-xam meloon nañu war a mel waaye gisatuñ ci dara ngir dëgmal loo xam ne xam nañ ne leen rek leen ko mën mooy muy bàyyi àdduna dëddu lépp jëm ci Serigne Touba ba Serigne Touba fekk si leen ci fay leen ci lam leen ci faye kon ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ war a jug di xeeñtu mbirum Serigne Touba war a jug itam di jéem a xeeñtu seen i jeexit ñoom ndax ñoom kenn mënta àgg ci ñoom waaye nag la suñu kilifa gu baax ga waxoon Cheikh Abdou Ahad Mbacké ci laa yastawi minkum man anfaqa min qabli l-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du ay alxuraan la waaye nag wa kullan wa'ada llaahu husnaa kon lu ñu jiitu itam bu ñu ëpp aw fit bu ñu ëpp njàmbaar bu ñu ëpp dogu bu ñu ëpp sëf bu ñu ko defee rek suñ borom tàbbal ci wala seen am wattaba'athum zurriyyatuhum bi iimaan alhaqnaa bihim zurriyyatahum te xam ne Serigne Touba kat ku yàlla defal tawféex ba boole la ci njabootam fàggul na la loo xam ne sa dund gépp boo ko jëlee jox ko it mënoo ko fay lu toll fukkeelu lu mu la defal ndax kenn amutuñ njëkkam ndax loo xam ne moo ëpp lépp ndax tey ku ne la woon bul bokkati ci njabootu Serigne Touba tam àdduna li ci biiram du la ko jaral kon li ñu am amutu njëkk kon yàlla nañu yàlla dimbale bañ xam loolu lu mu doon ndax àdduna ak alaaxira la tey dinañ xam ne Serigne Touba la ko taxoon a jóg du li ñuy gis ci suuf na mu ko waxee woon rek daa mel ne ndab luñ duy ba mu tuur ndax dafa am ko laajoon ci mag ñi ndax booba dafa jaaxle woon ndax gis ni xéewal yi bare te kenn te bañ jaakaar ne day mel ne Serigne Touba xaar li ñu fàggul ko dafa yem fii Serigne bi ne leen dafa mel ne ndab luñ duy ba mu fees tuurit la rek mooy li ngeen di seen ci àdduna waaye la ko taxoon a jóg mooy ëllëg kon loolu itam nañ ko xam te xam ne lépp luñ am wala lépp luñ dugg mu yomb ñu wala lépp xéewal guñ mën a am Serigne Touba ñu ko fàggul ndax moo waxoon ne daa bindoon ne a'addani jannaati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru maahil hijri ndax nee na ba mu nekkee ci géej gi da doon faggul taalibe yi rek lu ne mu leen ko faggul ba suñ borom xamal ko ne ko loo leen di faggul ma ci métier commerce bokk ndax mooy xéewalu mujj jamono sëriñ bi ba ma njëkkee bind bayit yi nee nag ma gis xéewal yi sotti ko lool ba bari ba ak mbewte dugg nit ñi neen ma jaaxle ci laa ko sama borom mu xamal ma ne ma yaa bindoon ne a'addani mu soppi noonu ki ak lam bindaal a'addani jannaati adnin tajri neen nag suñ borom xamal ko ne kon xéewal yi dana ñëwaat ñëpp danañ am xéewal te ak mbew doo tuuti leen tàbbi kon ñun la suñu xel dal mu wóor ñu ne Serigne Touba fàggul nañu ak ñàkk bew te bew mooy li nga xam ne képp ku suñ borom masa alak tàmbalee ca Firawna ak ña ko jëkkoon ci mboolem ñi nga xam ne ay buur la ñoon ku ci masa alku ku ne laal alak mooy dem ba yëg ne anna rabbukumul a'laa la Firawna waxoon rek mooy dem ba jàpp ne rek yaa gën a kawe ñëpp te am na kilifa gu baax surtout borom sar doomi borom sàmm la suñ baar xur yi daa wax ne kuñ ne yaa gën see bokk dee ko dégg waaye bu ko jàpp ndax nee na ko boo ko jàppee rek da nga yendu bëccëgam ndax nit mën naa ëpp ay bokkam waaye du leen ëpp kon ak mbewte yi lu mat a wattandiku la yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci la cee musal rek mooy xam fi nga jóge xam fa nga jëm xam ne lii itam Serigne Touba la ko defar nga war ko delloo ci moom kon yàlla nañu yàlla dimbale ñuy gën a bàyyi xel loolu gën di bàyyi xel suñu digg ak Serigne Touba te xam ne Serigne Touba kat ba mu jugee dafa jug rek wax kàddu yam waxoon ku dem ma dem ku déwul ma dem daane loolu itam gis na ci jeexit ndax moom firnde la ci ndax ba mu ko waxee dafa jug rek wóor kenn ñëpp jug ànd ak moom ndax ko ci ne wàndala ci boppam sa digg ak sa borom loo xam ne tax na boo xasee gis Serigne Touba bëggatoo gis sa wajur bëggatoo gis say mbokk mu gën a la lépp loola itam la leen ko mayoon nag tey la fi gën a ne Serigne Amsatou Diakhate daana ko wax neewoon na Serigne Touba de képp kuy nattable ne néewatu ci kaw suuf
amoo tomb lu tax ne tomb wilaaya moo tax mbiram mii ak yoonam bii lépp ku ci ne da ngay jéem ba fa nga mën a yam rek waaye kenn doonu ci dara ndax suñu am sudu jaax daana wax ne neewoon na ko yii de doonelu ma ci kenn dara maa ko téye sama bopp sama xasida yi sama njaboot gi sama dëkk bi sama yoon wi doonelu ma ci kenn dara kon nag suñu xet dal te suñu jot rafet te kenn ku ci ne la la war ci sa digg ak Sëriñ Tuubaa nga fexe ba di ci góorgóorlu sa kemtalaay kattan waaye nañ xam ne Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp lu mat a fàggu na ko lépp loo xam ne itam ña ngi koy ragal dox na suñu digg moom najjata man bi yataallaqu maa min ash-shayatin fa sukku desma dox na suñu digg ak seytaane Cheikh Abdourahmane Mbacké daana wax ne Tuubaa lépp loo fi gis mu yàqu rek yàqu bakkan la yàqu seytaane mu Sëriñ Tuubaa dindi na ko fi kon dox na suñu digg ak àdduna dox na suñu digg ak seytaane dox na suñu digg ak lépp la ci na kon mooy jéem a góorgóorlu delloo ko njukkal gi rek mooy jéem a góorgóorlu ndax nam bëgg mu mel ni ñu mel ni loola yombut waaye nag Serigne Saliou Mbacké daana wax ne Sëriñ Tuubaa daana wax ne seytaane ne naagu na ci gàkkal ma ci yéen waaye nag yàqal gi mooy saa su sëriñ bi waxee dara bu génnee li muy njëkkee def ci xelit nit ñi mooy li sëriñ bi santaane kenn mënu ko wala bu ñu ko mënoon lu ñu si wuti mooy shawal lahum shaytaanu am laa lahum rek kon loolu mos fa jug naka jekk ci àdduna noonu la ko suñu borom dogale waaye nañ gën a góorgóorlu bu baax gën a jël suñu jëmm ak suñu lépp xiirtal ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa te xam ne bu ñu ko defee itam Sëriñ Tuubaa dañuy gën a dimbali rek ndax yàlla waxtu ne dalay seet la nattu ndax moo waxoon ne alif laam miim ahasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amana wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim falyaalamanna allahu allazina sadaqu wa laya'lamanna al-kaasibiin kon li ci ëpp suñ borom dalay nattu di xool ba xam ndax li nga wax ne gëm nga ko gëm dëgg la am déet ndax faaw ci nattu bi ci lay mën a xamee ba xam ay wax la wala jëf la te jëf ji nag moo yóbbaale wax ji kon loolee itam nañ ko bàyyi xel am xasibtum an tadxulul jannata wala ma yaatikum masalu lazina xalaw min qablikum massatuhumul ba'saa'u wad-daraa'u wa zulziluu demoon na ba ñoom sax ñuy rëngi-rëngi ba mujj di bëgg a découragé di wax naa ana liñ jaar doon dikk wa zulziluu hattaa yaquula rusul wa lazina aamanu ma'ahu mataa nasrullah waaye yàlla ndimbalim ñi dee doon ba kañ la nag kon nga xam ne kon ñoom da nga yëg ne dem na ba ak découragé di leen bëgg a dikk waaye suñ borom alaa inna nasrallahi xayrun ndax suñ borom moom dara dafa sori ci moom ndax doomu aadama lu mu xas xam ba mu leer ci moom rek loolu lu gàtt lay doon rawatina yàlla taw inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimmaa ta'udduun moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne maa kaana allaahu liyadara al-mu'miniina alaa maa antum alayhi hattaa yamiiza al-xabiisa mina at-tayyibi wa maa kaana allaahu liyudliakum alal xaybi walaakinna allaaha yajtabii min rusulihi man yashaa yàlla nee na dama leen di seetlu waaye duma leen di wane dama leen di seetlu ndax bu yoon ko waxee it kon da ngeen daal di sàkk pexe kon da ngeen di seetlu di xawal ba xam ndax li ngeen di wax dëgg la ci yéenam déet kon nañ gën a góorgóorlu ci gën a jox suñ lépp Sëriñ Tuubaa gën a góorgóorlu ci gën a wattanu ko lépp loo xam ne jàpp ne du bëggu Sëriñ Tuubaa nattuwaay ba ci gën a ba ci gën a wóor nag léeg-léeg ma fàttali koy nit mooy taalibi bu ne ma natt boppam ci jëmmam xool ba xam bu ko wóoroon ne taalibi Sëriñ Tuubaa yëpp mel nañ ni moom ndax yoon mu dana dundam déet ndax taalibi yooyu la Sëriñ Tuubaa yaakaar soxla bu fekkee wóor na ko ne nag ni nga mel bu ñu taalibi yëpp meloon yoonu gent boobaa loolu na xoolaat boppam te jéem a jubbantiku te xam ne kat laa taqnatu min rahmatillahi ndimbalu yàlla kenn du ci naagu te Sëriñ Tuubaa wax na ne bu leen naagu ci pexeb seetaane qabla firaaxi ruuxi wal abdaani li fii suroo gi tàggalu ko sa yaram rek bul naagu ci pexem seetaane waaye bul naagu ci yërmande yàlla kon nañ gën góorgóorlu ñi nga xam ne nag ñooy waxtaane ci mbirum sëriñ bi ñoom itam ñu ngi leen di soññ di leen gërëm di leen xamal ne lii ñuy def te Sëriñ Abdou Samad di leen ci soññ yéen itam te tàmbali leen ko daal di ko defaat ren Sëriñ Tuubaa lañ ko defal Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Sëriñ Tuubaa lañ koy defal ndax bépp liggéey bu jëm ci lii rek moom ngeen koy defal waaye nag nañ xam ne ku ci ne na xam ne boppam la koy defal ndax wax ci génn kàddu kat nit gindi ko ci Sëriñ Tuubaa képp kat
mën na la may àdduna li ci biiram kon yéen itam na ngeen xam ne looloo seen wàll looloo seen cër ca lañ leen liggéeyloo ngeen góorgóorlu ci bu ci kenn tayal bu ci kenn yokkat bu ci kenn ne wowoon nañ ma démb tey du ma ñëwaat wala defoon naa démb kon sama jëfi démb ja yóbbaan na ju tey ji ndax loolu bokk na ci li yàq jëf ndax wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahsatun haqira genn ko jënd jëf képp ne defoon naa lu baax képp mën naa yàq sa jëf jëpp kon yàlla nañ ci yàlla musal kon ñu ngi jeexale foofu kàddu yi di nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV da ngay bës s'abonné teg ci kolos rek lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride.